ak méttitu xol di lancer waat Sénégalais yi di waxaat Sénégalais yi pour ñu dégg mu baax ci li may wax nii quoi lii gàcce la lii gàcce la lii saaga la ci bépp lii c'est-à-dire man dama xamul léegi lan lañu des lan moo ci desati quoi imam yi ñu ngi leen di convoqué di leen tëj imam bi nga xamante ni moo dëkk fii keroog jëppal du moins fii Dakar dañ ko jàpp tëj ko ci gir bi la ko mag yooyu la muy jiite ñetti kër yu ñu boole la ay famille ñëw di julli ci biir gir bi lañ ko dugal imam bu am 75 ans moo 14 19 ay nit yu doon julli ay waa këram ñu tëj leen ci kaso bi commissaire bi di jaay ngóora quoi pour moom loolu ngóora la xam ne tax ñu jokkal grade xaw ma ñu jóge si loolu encore ngeen gis ñu tey ñu yàlla ragal alkaati ragal Macky Sall mi nga xamante ni ñoom suñu njiiti dañuy màndi dañuy am ay gel ay franc-maçon lañ nga xam ni fépp la ko ak presse média adduna bi ñëpp dañ koy wax ay franc-maçon lañ gëmuñu dara di la wax ay waxu institution constitution xam respecté wuñu ko te ñun jullit yi l'islam bi jaraluñ dara Sénégal nag yéen da ngeen yaakaar ni yàlla mu ngeen ko nax mais yàlla mënu leen ko nax l'islam musul yomb boo leen toppee Macky Sall mii ak yi muy def ni ak commissaire yi nga xam ni c'est-à-dire commissaire bi nga xam dafa convoqué xalif bi fan la ko teg bay convoqué xalif bi lan moo tax sax ñoom ñuy nangu sax dem di wuy ay convocation commissaire pour lan ñu koy nangu lu tax ñu koy nangu parce que du dëgg du yoon ñuy dem xalif bi parce que dafa julli àjjuma ñu convoqué imam bi moom mu ànd ak moom di dem commissaire bi di ko convoqué fan la ko teg commissaire bi moo waroon déplacé wu taal otoom dem ba ci xalif bi wax ak moom ci kuy julli bu fekkoon xalif dafa am leneen lu ñu def sax loo xam dañu infraction mais julli ci kaw julli ngeen taxaw di seetaan Macky Sall muy def lu ko neex te ñoom ñoo ko tey te ils sont au courant lu tax convoqué wuñu waa Touba ba léegi ñu ngi julli Touba ba affaire confinement ba léegi Touba ñu ngi julli tëbaluñu benn fan man dama respecté man dama naw murit yi quoi murit yi neexul ba neexul na mais tarixa yi nekk Sénégal yëpp murit yi ñoo ci ëpp fulla parce que mbooloo bi ànd ak xalif la woon ñeseen bu ñu demoon dajji commissariat bi génnee commissaire bi simi tubayam dóor ko bu baax wan leen yéen constitution seen yooyu nga xam ni teguñu ko fenn seen yooyu seen police yooyu ñuy wax noonu police beeg gendarmerie beeg institution beeg ay suuf si suufu drapeau beeg ay ordre ay kenn xamul yooyu affaire franc-maçon la dara du ci dëgg léegi loolu soo leen sàgganee ba loolu ëpp doole nag suñu diine l'islam bi nga xamante nekk na fi depuis 1400 ans Seydina Mohamed gënal ñu lépp keroog bi ma demee police Rebeuss dañ doon wàccee seen drapeau yi ñu koy wàcce bu ñuy nodd yow da ngay dox bu ñuy woote julli ngay dem sa yoon ñuy wàcce drapeau ñu ne kenn du nooyi na ñëpp taxaw kenn du ñu jàpp ma di policier bi taxaw di wax ci làmmiñu boppam ne drapeau bi moo ñu gënal suñu ndey ak suñu baay gis ngeen drapeau bi ñu njëkk di ko wàcce moo leen gënal moo ñu gënal suñu ndey ak suñu baay yéen na ngeen sàggan bu ñuy jël diine bi di ko ñàkkal fayda di ko def fa te loolu fii bu fi benn imam taxaw di wax naan day waaraate bu fi kenn waaraate kat taxaw di wax naan day waar kenn qui que ce soit bu fi kenn taxaw di wax ku fii daal ku dul murid yi waroo fay wax dara parce que murid yi ñoo fi wane seen dëggu wane seen ngëm wane lu leen respecté wax dëgg yàlla man j'ai très mal quoi te dëgg neexul léegi nag ñun càggan gi ñu sàggan ñun ba ñoom ñu am sañ-sañu taxaw di convoqué ay xalifu Kaolack waa Kaolack ñoo ko def dañu waroon mbooloo boobu noonu Sénégal daal ay tapette lañu Sénégalais gëmuñu dara man maa ko wax man am naa lu ma metti trop nag parce que yenn seetaan yi c'est trop te man mënuma concevoir imaginer leen mu am ba léegi biir palais am na ay imam yoo xam ñi ngi biir palais am fa ay bureau ay association des éléments ay yu kenn xamul ne ñoom ñooy taxawal diine bi ci dëkk bi quoi ñu nekk fi Macky Sall dem fi Charlie Hebdo ñu caricaturé fi Serigne Touba ñu def fi lu nekk Macky Sall encore léegi ñuy tere ñi julli doole fi ay góor jigéen def fi lu nekk ay voilà ministère du genre la du genre mooy tout ce qui est góor jigéen homosexuel ministère da nga fay fekk ministère boo xam dafa am du genre lépp luy gérer wàllu góor jigéen am na fii Sénégal ñun ngeen sàgg Macky Sall ngeen bàyyi ko muy def lu ko neex quoi te Macky Sall mooy kan ba war a mën a ne day convoqué suñu imam yi leen tëj ci kaso bi commissaires yi nga xam ne du ñu nitu dara tekkiwuñ dara di jéem a ut grade bu mag di convoqué ay imam di leen tëj ba pare waa loolu na ñeseen ñoom waa Kaolack yi am doyedu gu toll ni ñoom dem di wuy ci ay commissaire boo xamante ni tekkiwul dara du dara ci kanamu xalif yi nga xam ne ñooy teewal suñu nitu yàlla yi di convoqué suñu nitu yàlla yi Sénégal daal man j'ai honte dama rus dama am gàcc ci mim réew lii kenn xamu ko ragal ñeme yàlla ragal gendarmerie ragal police ragal Macky Sall nga ay gel ay franc-maçon lañ nga xam ne Jeune Afrique fii la wax dégg ko ñu wax ko ne Macky Sall franc-maçon la léegi ay franc-maçon ñoo ñuy teree julli ci juma convoqué suñu xalif yi policier yi jàppan di leen tëj ji def yu kenn jàpp ay imam leen tëj ci kaso bi dëkk bi ñëpp di seetaan quoi man barki alxuraan j'ai mal et li ma wax ni ngeen baal ma quoi ma ne xalif bi quoi nañ dem convoqué xalifu Touba bu ngeen fa duggee di ngeen mokk rumbax ni tigga dege da ngeen yabaate c'est que dañuy yabaate quoi dañuy yabaate te li la gën a graaw mooy moo tax man mu gën naa naw murid yi am nañ fulla am nañ fayda kenn du foowee seen sëriñ ñoom kenn du foowee seen sëriñ ñu nekk fi di seetaan am na ñoo xam ne man vraiment Sénégal daal man xamuma li réew lan la quoi kenn léegi nag toog leen di seetaan Macky Sall rek toog leen di ko seetaan rek muy def lu ko neex ku ko neex mu jàpp ku ko neex mu léegi nag jullikat mu tëj leen ci kaso bi dooleel góor jigéen ñi ñàkkal fayda seen lépp ñàkkal fayda bëgg jël institution constitution franc-maçon ko impose si kaw diine alxuraan bi naan ay drapeau bay gën suñu ndey suñu baay bëgg jël remplacer Seydina Mohamed drapeau bi bëgg remplacer institution yi ak suñu diine bi
ma ne Sénégalais yi bëri ngeen caaxaan trop jug leen ngeen dem ñu julli ji ñu jaamu yàlla balaa koor gi di jeex ñu mën a jégalu yàlla mu jégalu ñu suñu bàkkaar yi Khalifa Léona Niassène bi wane na buntu bi ibbi na buntu bi leer na amatul kenn koy taxaw àjjuma bii di ñëw maa ngi ñaan na ñëpp génn ñu dem julli ji en masse man de maa ngi koy jëm a lijjanti pas bu ànd ak man képp koo xam ne ànd man ngay imam parce que man li ma metti mooy du ma imam du ma bilaal du ma noddukat loolu moo ma metti sama biir xol damay ñaan ne man maa ngi joxe sama numéro man képp koo xamante ni pare nga nekk pour jiite pour julli man ma yóbbu la bërëb boo xam dañ fay daje julli bërëb bi ñu war a daje julli ajuma bari na ñu daje fa ñun ñëpp ñu julli tout en respectant les mesures 77 810 17 45 sama numéro ku moo ci woo boo ñëwee ñu imam laa soxla ak mbooloo bëgg julli ñu ànd ñun ñëpp ñu dem julli par force ci lieu boo xam dañuy tere ko julli fa ñu julli mbooloo comme ñëpp def julli wan leen l'islam bi kenn mënu ko xeex Macky Sall du nitul dara kon warul taxaw di convoquer suñu imam yi di convoquer suñu xalif di convoquer xalifu Léona Niassène bi ñëpp di ko seetaan c'est honteux quoi c'est que ndox ñu dem di ko wuy ji convocation commissaire bi di joxe ay convocation ñu koy wuy ji commissariat bi ngeen waroon dajji commissariat Kaolack ngeen waroon toj dajji ko taal ko waroon toppee sax doo xam sax la ngay wax quoi ma ne man maa ko vendredi prochain incha allah rabbi ku ci mën taxaw na nga taxaw ñu ànd ñu julli ñun ñëpp Macky Sall di fenkat di workat di sàcc àllu réew mi dooleel góor jigéen ñi ñàkkal fayda nit ñi dooleel famem jël àllu réew mi sàcc ko xoolal confinement bi jàpp dëkk yëpp tëj leen xoolal li ñuy def ci affaire confinement bi rek da ngay gis benn paa boo xamante ni day dund am 94 ans ñu ne covid 19 bee ko rey ñu naan corona bee ko rey di fen nan corona bee ko rey ku am 94 ans nga ni corona bee ko rey te li ci te dañuy yàq der dañuy jéem a yokk effectif de ku dee ñu ne corona bee la rey te yàq der mënul weesu mag bu dund am 94 ans ñu war ko sang jullee ko denc ko duñ ko def parce que dañ ba pare ñu bëgg ñu teree julli encore non ma ne képp ku bëgg julli àjjuma nag ma woo ñu xool fu ñuy daje imam yeeg ñëpp maa ngi woo toute la jeunesse sénégalaise ñu forcer julli par force ñun population bi police bi matuñu sax 10%. laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah ku gëm Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam gëm ni julli mooy dëgg ñu lay teree julli lan ngeen di ragal yéen baal leen ma àq quoi sama xol moo fees jeex quoi maa ngi jégalu. sur WWTV lu yomb la ginnaaw bi nga recherché ba dugg chaîne bi da ngay bës fi ñu la bindal s'abonner après nga bës cloche bi bës tout bu ko defee bépp vidéo bu ñu dugal rek di nga si mën a